bu ma dugal Maymuna bu ma wax loo lu ma waxul yow yaa fi nekk di tudd ay nit ay Maymuna nit day wax luñ ko wax loo li ngay wax xamoo ci dara ba pare yaa ngi bëgg a jaxase yow taskatu xabaar comme Sénégal léegi fen daf fi nekk culture. ay Maymuna nit day wax luñ ko wax loo allahu akbar allahu akbar. waaye ku ne seetlu leen maire Ziguinchor musta nangoo teg tànkam ci église ba bañ koy inauguré sax te bari na lu ma indi ci ay firnde ci livre bi ni que kat ñëwee nekk ay catholique wala ñu nekk ay catholique Sénégal gis nañu ay doxalin ak ay wax ak defiinu Ousmane Sonko yi nga xam ne ñoom war nañoo mën a tiit ci seen ëllëg ci réew moom ni Ousmane Sonko moo koy jiite. loolu yooyu yëpp ay firnde la ya nga xamee ne indi naa ko ci biir livre bi di wane ni ak tiit guñ ci war a tiit. mais di fen rek fen rek. Ousmane Sonko lan la def Ahmed yow loo bañee doomu jaamu bi non doomu xadi moom bi loo ko bañee. non benn moo rek ngay dindi. ma wax la waaw. mu een boo ko dindee li si def yëpp waaw. on a un problème personnel léegi laaj ma luy problème bi. luy problème bi. moom mooy sama premier ministre. waaw dénk ko sama yëf. may liggéey bay bëgg a dee Seneweb ñu ciy comp di ko ci fayal moom lu duur. waaw sama kër kenn gardé ko. à tout moment lu ne mën na faa xew. ñu koy gardeel këram. waaw bu may dem embouteillage xaw na maa rey bi may ñëw naaj bu tàng. moom ñu xàllal ko mu dem. waaw lii mooy sama problème ak moom ma jox ko sama yitte yónni ko yàkkamti ko na gaaw lii laa am ak moom problème. mais quand même mais quand même yaa aussi. aw ma ci yërmande bu ñu koy jox sama xaalis yërëmu ma lu tax mu war a régler sama problème ma ko ci yërëm. xam nga nit yi liñ fi bëgg a indi mënta ne. muy lan. mooy que. amal ma sa ndox bi ma sotti fii tuuti. ay bañee la ay bëgg ak. mais su nekkoon di acharné wu tamit. acharnement bi je ne comprends pas pourquoi tu t'acharnes. lu tax nga tuddee ko acharnement. parce que yow da nga jékki-jékki. ba mu nekkee un peu au domaine nga daan dégg ma wax ci moom. sama yoon ci moom. moo nekk premier ministre na démissionné suba nga xool ndax di nga ma déggati ma wax ci moom. doo la joxati mais da nga bëgg mu démissionné. yow da nga bëgg mu démissionné. non bëgg ma mu démissionné de. am lay ñu naan yàggu ci. moo tax mënu fee réaliser dara na toog ñu def bilan juróomi at. bu ma reetaan loo du fi démissionné de démissionné kër tàkkul sama kër day tàkk. gars yi lu ñu gaaw ma xeeb. man dama am ay soucis. nañ gaaw wàññi dund gi. woyofal bi woyoful ba léegi. woyoful dëgg la. fa ko mag yi bàyyoon mu ngi dem ci pire parce que mu ngi waaj a yokk boulanger yi xëy ne ñoom dañuy yokk mburu mi au contraire wàññi bi ñu waxoon. te courant bi le 15 ci lañ ñu waxoon ne dinañ ñu wax nag. ci problème wàññi dund gi. ma gëm ne ba fii du wàññeeku mais maa ngi leen di xaar suba. courant bi nag man mu baax mi may naa leen délai ba décembre de pourtant maa ngi leen ciy jéem. may nga ne ba décembre. waaw pour wàññi dund gi moom may naa leen ba décembre mais courant beeg ndox mi. Macky nee naa amoon na ay manqué. noonu laa ko daan riimee ne Macky am na ay manqué. mais ci manqué Macky yi. wax dëgg yàlla ku waxal dëgg rek te yàlla tax courant ak ndox coupétul woon. waaw loolu dëgg la tamit. fi mu toll nii ñu ngi coupé. loolu duñ ci wax. te buñ dàqee bi tey mii. courant bi. dafa jëm ci yokk ndax subvention bi levé nañ ko. waaw loolu la ñuy wax day yokk. Macky daka daan subventionné xeex ceeg FMI bay bëgg a dee. ñoom mënuñoo maintenir lool nañ ut pexe. mais man genre pexe lañu tam ñoo ko xam mais tam amet ñii tam ñi ngi doog a ñëw may leen temps tuuti amet ñi ngi doog a ñëw tuuti même Aïssatou xam nga ñi ay xale lañ ñi ngi doog a ñëw Aïssatou xam nga lu ma dul nangu demee émotion ak ñii ndax parce la que mosuñoo dem ak émotion ci ak ñun ñii dañoo catégorie waaw kon dangaa bëgg garsa garsa dañoo leer dangay garsa non ñoom ñooy garsa garsa ak seen bopp seeni wax nga leen joxaat rek ñoom ñoo ne ñu woon am nañ projet ñoo ko waxoon ànd na ak solution génne livre pétrole ak livre solution waaw ñaari nañu génn waa léegi lu ñuy xaarati loo yor ba pare mais ñu ngi doog a ñëw Aïssatou may ma ndox nga gàddu ndox mi ñëw ba fii ñu naan nañ xaar ba ci kanam mu doog a naan lu ñuy xaar mais ñoom ñu ngi doog a ñëw am non dañ koo yor avant ñuy ñëw ñii kat ñoo gën a pare ñëpp ci àdduna ñoo gën a muus ñoo ëpp xam-xam ñoo gën a sell ñoo gën a jàng ñoo gën a jub ñoo gën a fette xale yor nañ projet yor nañ solution waa lan la ñuy xaar wax leen ma léegi lu ñu war a xaar nañ ma ko wax man ba léegi waxuma ñoom dañ ma waxoon loolu laa téye di leen ko fàttali mais nag dama mais est-ce que tam am na boo demee toute compréhension daal di ne ñii parce que y a une règle non écrite gouvernement bi doog a ñëw régime rawatina régime bi doog a ñëw dañ koy may délai de grâce de 100 jours. Aïssatou loolu. mais nangoo waaw nangoo loolee may 100 jours man loolu laa comprendre. xaaral ma wax la loolu. tu es méchant quand même homme politique yi laa dégg ñu koy wax. waa APR yi ba mu ne jënd leen opposé yu ñaan noonu nañu ko may délai de grâce waa taxaw yi ma wax leen ñu ne délai de grâce ma ne ñi suur ñooy wax lii ñoom yàkkamtiwuñu mooy li ma la wax ci exemple ci sapeur yi
Aïssa man damaa yaakaar kër gi day làkk man ak samay morom mbënd maa ngi ñëw waa banlieue bi yeneen i jafe-jafe ñu ngi fa ba léegi il faut que ñu régler loolu tabaski baa ngi ñëw nee nañ dañoo subventionné yee yaay xar waaw daf certifié yi benn c'est une bonne nouvelle waa amee xaakataay bi lan la bëggee naa leen bu baax a baax di leen ziare bu baax a baax gars yi di leen fàttali rek comme dab ngeen di abonné di like vidéo bi gars yi seetaan ngeen vidéo bu pare lan moo leen gën a nekk ci vidéo bi ak lan moo leen gën a metti ci vidéo bi man moom kirigo def may rey quoi Abdou Mbow kañ la nekk tapet moo fi doon taxaw di wax di fëgg dënam di jaay ngóora mais ndekete yoo daa am ci ginnaaw lu mu laaxatu woon quoi mais léegi mu ngi bañ ko dugal fan ngay bañ ñu dugal la lii nu mu fa demee nii comprendre ma de Abdou Mbow instant bii nii ci liberté lañ nekk quoi ci liberté lañ nekk boo amee sa xalaat waxal ba mu neex la bul ragal bul tapet Abdou Mbow xaw ma Abdou Mbow xaw ma kirigo waxal quoi lan ngay tapet nii lan ngay lox instant bii nii ci liberté lañ nekk ah ku nekk am nga droit wax sa xalaat mais looy ragal lan ngay tapet laa xamul non li fi woon démb nekku fi tey de instant bii nii gaa ngi génn di wax rek mais looy tapet wala daa am loo def xanaa yaa ngi jënd glace yaa ngi ruux kon tey ngay soog a xam ne Maimouna Ndour Faye saytaane la yaa ngi soog a xam ne Maimouna Ndour Faye da doon jaxase Maimouna Ndour Faye bu APR boobu bu Macky Sall yaa ngi soog a comprendre moom day dugalaate moom journaliste la mais xam nga li ngay daw xam nga ko xam nga bu baax li nga wax waaw fa nga taxawee nag noonu la bu la kenn dugal waaw continuer leen rek di noppi leen rek continuer waaw ba 2030 affaire yi mooy loolu 2029 boobu dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne nag comme ni ko gars yi di waxee rek dafa fen bu ñuul kukk nee na Ousmane Sonko bëggul sax dem église ba mosul dugg fa mooy loolu nee na daal dafa bëgg jaxase xeet yi quoi jaxase diine ci affaire yooyu noonu kooku moom ay waxam sax sama commentaire du ci bëri quoi ndax kooku ñëpp comprendre nañ ko ñëpp xam nañ ne fenkat la Ahmed Ndoye lañu mooy troisième bi ci moom la ñuy ñëwaat Ahmed Ndoye moom heureusement bi gars yi teelee xam ne li muy def nii dañ ko koy defloo démb daal laa taw ba mu yàgg ma dugg si TikTok bi gis benn vidéo boo xam ne Amadou Ba bi mu jógee fële di ñëw ci avion bi Ahmed Ndoye la doon seetaan ay vidéo yoo xam ne dañ ko envoyé muy dal ci kaw Ousmane Sonko di dal ci gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye Ahmed Ndoye loolu la doon def xaw ma kan moo ko envoyé Amadou Ba nag mais Amadou Ba ci biir avion bi vidéo yi la doon seetaan xam naa Ahmed Ndoye da ko envoyé ne ko gis nga li may job instant bii nii maa ngi ci kaw job bi li nga ma santoon maa ngi si kawam Ahmed Ndoye sa liggéey rek ngay def nee nga kenn du la waxloo nee nga kenn du la fay ngay wax mais instant bii affaire yi leer na de affaire leer na gars yi génnee nañ ko patriote yi ñoo fi nekk de fii lu fi laaxatu ak dil boo leen mën a teg bul fàtte ne Ousmane Sonko mooy suñu patron nag tegal nañ ko genre dil bu nekk complot nañ ko genre complot bu nekk mu génn si kon ñun surga yi moom loolu jaaxle ñu quoi fii loo fi def ñu génnee leeral affaire bi quoi leer na non Aïssatou Diop Fall ndoo ko wax nga ko nee nga sa doom bi ni mu ñëwee tey mooy loolu Ahmed Ndoye sa doom la ñun nangul nañ la ko quoi sa doom la yaayam Moustapha Diakhaté mooy papa loolu xam nañ ko quoi loolu dafa leer bari ngeen ay jërbaat nag ci affaire yi waaw bari ngeen ay jërbaat bari ngeen yaa ma gën a xam man daal Ahmed Ndoye man li ko dal laa mënul comprendre quoi Ahmed Ndoye daan mooy problème moom quoi moom laa mënul comprendre même Aïssatou Diop Fall naa feex bi laaj na ko nee na ko lan moo tax nga bañ Sonko lu tax nga bañ kii nii lu tax nga enal ko mu ne Ousmane Sonko dafa nekk premier ministre moo tax mu koy wax lii nii quoi mais Ahmed Ndoye neen tamit dund gi wàññeekuñ ko Ahmed Ndoye fan nga nekkoon 12 ans yi passé nii fan nga nekkoon quoi wala dund bi ci weer bi la yokku dund bi ñaata at mu ngi yokku kenn waxu si yéen ngaangoo leen defoo leen dara quoi toog croiser les bras noppi ne cel waxoo leen dara ñii jël nguur gi rek defaguñ sax un mois ngeen commencé dund bi yéen a waxoon mais 12 ans yi passé da nga ko fàtte wala loolu moom da ngeen ko effacé quoi daa bokk ci amnistie bi 12 ans yi passé quoi li fi Macky Sall defoon dund bi seer lépp seer dafa bokk ci amnistie bi wala ba doo leen si wax loolu da ngeen si war a wax mais xaar ba tey Bassirou Diomaye Faye ñëw ngeen commencé Ahmed Ndoye moom ku ñàkk jom la quoi billaay ku ñàkk jom ma ngi nii muy Ahmed Ndoye nee na courant bi tamit moom commencé coupé quoi sama gars yi seen koñ est-ce que courant moo ngi coupé foofu man fi ma dëkk moom courant coupé wul quoi man fi ma dëkk Mermoz laa nekk nii mais
courant coupé wu fi quoi gëj na coupé trop xaw ma kañ la courant gëj a coupé yéen genre sos bu nekk daal da ngeen ko bëgg a génne teg ko ci kaw deru Ousmane Sonko quoi pour lan yéen xanaa da ngeen di soog a juddu wala yéen nekkoo leen woon Sénégal bu njëkk da ngeen di soog a ñëw Sénégal wala xamoo leen li passé yëpp xamoo leen si dara. yéen a ngi mel ni ku musul fekkee beneen gouvernement bu dul gouvernement wu Diomaye Faye quoi lan ngeen di rëpp nii daa xamul quoi Ameth Ndoye moom feebar la xaw ma daa feebar xaw ma mais sa liggéey yaa ngi koy def nag noonu la sa liggéey noonu yaa ngi koy def bu baax a baax mais lu la ci fekk nag na nga comprendre na nga xam ne yow la quoi yow la concerné yaa ko wax yaa ko def yow la concerné lu la ci fekk assumer say responsabilité ki la koy def loo ki la yónnee yoonam nekku si moom da laa jox xaalisam di la liggéeyloo waaw noonu la fa demee lu la ci mën a fekk yaa xam sa problème la waaw booy wax nag nga wax sa diggante ak yàlla rek ngir yàlla man maa la ko ñaan quoi waxal sa diggante ak yàlla nga bàyyi tuumalaate bi bàyyi sosal ay gor bàyyi yàq der bi waaw loolu laa lay conseil quoi gars yi bëggee naa leen bu baax a baax gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf